Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tay les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse. Tay question bi jot moo nekk nan ngay def ba sauvegarder say musique, say photo, say vidéo, etc. ci sa compte Google, c'est-à-dire sa compte Drive. Nan ngay def ba sauvegarder say photos ak say vidéos ak yeneen say application lépp ci sa compte Google ci li ñu naan Drive. Nan ngay def ba sauvegarder tous vos données sur cette application. Loolu dañ leen ko wan. Pour loolu mën a ne da ngay dem Play Store nga télécharger application bi ñu bëri dañu koy wàccaaleel mais dañ leen di wan naka ngay def bu fekkee wàccaale woo ko ba am ko. Pour nga am ko da ngay ñëw ba Play Store foofu ngay ñëw. boo ñëwee ci Play Store ba pare fii da ngay ñëw ci barre de recherche bi foofu ngay ñëw. Après fii boo ñëwee lan ngay tapé. Boo ñëwee da ngay tapé Google après nga bind Drive après soo ko bindee ba pare da ngay bës OK soo bësee OK ba pare fii da nga koy télécharger ñun am nañ ko ba pare mais dañu laaj pour ñu mettre ko à jour après yéen su fekkee télécharger ngeen ko ba pare da ngeen di génn après ngeen ñëw ba ci Drive bi ngeen dugg ci. Comme gis ngeen ñun am nañ ko ba pare compte Drive bi mi ngi nekk nii comme instant bi dañu dugg ci compte Drive bi après ñu wan leen naka ngay def ba sauvegarder say application say photo ak say vidéo ci sa compte Drive. Instant bi dugg nga ci sa compte Google ba pare instant bi dugg nga ci compte Drive bi. Application bi li ma ci gën a neex day lire ay PDF moo ma ci gën a neex application bi dafa cool application bi boo ci sauvegarder say photo ak say vidéo ak say application da nga koy jotaat automatiquement loolu yomb la. Et pour fii boo duggee fii bu pare nooy def da ngay ñëw ba fii ñu defal la sa profil après nag xam nga ñun tijjoon nañ benn compte boobu nag ñun ak yéen ñoo ko bokkoon tijji moo nekk BFB1 officiel. Après ci compte boobu la ñuy sauvegarder suñuy photo ak suñuy application ak suñuy musique lépp ci suñu compte boobu. Et que pour loolu mën a ne da nga ñëw ba fii ñu defal la profil bi foofu ngay ñëw ba fi ñëw ba pare fii da ngay yaa ngi gis tous les comptes fii lay affiché après fii nag yaay tànn compte bi la neex après ngeen bës ko comme fii ñun wax nañ leen bi ñu tànn ba pare BFB officiel moom la ñuy tànn après ñun dañu ci cliquer c'est-à-dire dañ koy bës buñ ko bësee pare comme instant bii fii gis nañ suñu compte ma nga ne affiché wu na ba pare après fii bu affiché pare nooy def xam nga fii bi na la aucun élément c'est-à-dire fii yow amoo fi sauvegarde yoo fi benn wàccut te mosoo ci sauvegarde dara c'est-à-dire aucun élément loolu la fi taxawee comme ñun dañ leen di wan naka ngay def ba sauvegarder say photo say vidéo ak say musique ak say application ci sa compte Drive kon dañuy génn comme instant bii génne nga ba pare soo génnee pare nan ngay def da ngay dem ci mes fichiers ngay dem mes fichiers fii bi moom téléphone yëpp am nañ ko lii nag après soo ko defee dañ leen wan après boo duggee nii pare xam nga application yi ñu la envoyé fan lay nekk xam nga ko ba pare comme instant bii dañuy dem xandeer ndax application yi ñor am na yoo xam ci ñi xandeer lañ ñu ko envoyé moo tax dañuy dem xandeer pour wane naka ngay def ba sauvegarder ay application c'est-à-dire ay APK ci nan ngay def ba sauvegarder ko ci sa compte Drive
comme nañ ñëw app c'est-à-dire application boo ñëwee pare fii gis nga yi ñu am lépp mi ngi nii comme instant bii su fekk dañoo bëgg sauvegarder bii ci kaw c'est-à-dire bii 1xBet suñ ko bëggoon a sauvegarder dañuy bës nii tee soo bësee tee bu pare nooy def da ngay ñëw ba fii mooy fii ñu bind la partager ngay bës bu fekkee partager gisoo ko fi da ngay ñëw ba fii ñu bindal 3 points soo fii sax 3 points nekk fi mais en tout cas daal partager ngay wër soo gisee partager ba pare partager ngay bës foofu lañ leen wax pour mu clair après fii boo ñëwee da ngay bës partager foofu ngay ñëw boo ñëwee partager ba pare fii après yow sa compte yeeg application yi nga xam te ni day disponible pour booy partager yëpp dafiy nekk mais fii dañ leen di conseiller ngeen bës enregistrer dans Drive foofu ndax foofu lañ leen bëgg a woon tey après foofu ngay bës enregistrer dans Drive foofu ngay daal di bës soo ko bësee pare après fii da ngay def autoriser ndax c'est la première fois pour ngay am accès ci application bi après fii moom ngay def autoriser soo defee autoriser pare après fii gis ngeen bindal na la fii 1xBet.apk 1.apk après mi ngi nii tur baa ngi ba neex tur application bi sax mën nga ko changer mais fii ñu wax leen ngeen def attention bu baax ndax fii boo ñëwee sa compte officiel ndax changé woon nañ ko fee moo tax fii sa compte officiel nga fi fekkaat mais ba fii ba léegi fii mën nga fee changer sa compte principal mën nga kaa changer et que pour nga changer ko da ngay ñëw ba fii nga laal ko soo ko laalee compte yi am yëpp day affiché wu fii te loolu intéressé wuñu mais dañ leen wan rek ndax BFB officiel la moo ci nekk et tout le temps moo ci nekk ndax dañ leen wan naka ngay def ba changer ba def sa compte principal c'est-à-dire compte bi nga bëgg mu nekk ci après fii da ngay ñëw ba fii ñu bindal la comme fii tam bu la neex mën nga changer dossier bi nga bind dossier bu la neex mais loolu intéressé wuñu après fii looy bës enregistrer ngay bës après fii yaa ngi seen nee na la mi ngi dugg ci biir mi ngi dugg ci biir application Drive bi après loolu boo ko defee moom day sauvegarder wu automatiquement c'est-à-dire day sauvegarder wu automatiquement instant bi kon dañ leen wan naka ngay def ba sauvegarder ay musique ndax loolu c'est surtout suñu bokk jigéen ñi da leen di enrager bu baax a baax ndax ñoom tout le temps dañuy bëgg di yor ay musique yu bare et tout le temps dañuy perdre seeni musique c'est la raison pour laquelle ñu gën a yokk a def vidéo bi et que pour loolu mën a ne da ngay ñëw nga appuyer ci biir da ngay appuyer ci musique bi nga bëgg a sauvegarder après fii nga wër bouton partager après foofu ngay wër soo ko waree pare comme fii gis ngeen bind leen enregistrer Drive après foofu ngay bës comme d'habitude bës nga ko pare comme fii gis ngeen tout est normal ba tax na dañuy bës enregistrer lii lu yomb la te lu efficace la après gis ngeen ne la ma ngay importer wu ci sa compte Drive bi kon loolu lu am solo la comme instant bi lan moo des mooy say vidéo ak say photo et que pour loolu mën a ne da ngay bës nga appuyer comme d'habitude après nga bës nii après soo bësee dina la bindal compte yëpp Drive mi ngi nii après da ngay bës Drive après nga bës enregistrer comme d'habitude lii yaakaar naa ñëpp dinañ ko comprendre de même que photo de même que vidéo lépp loo xam te ni bëgg nga ko sauvegarder rek boo ko defee ni incha allah day sauvegarder wu te lu am solo la mbokk téléspectateurs de groupe BFB officiel ñi ngi leen di ñaan ngeen continuer di partager suñuy vidéo di gën di abonné ndax ñun yéen a tax ñuy def ay vidéo moo tax lañ leen di ñaan ngeen di wéy dañuy suivre sur BFB officiel merci à la prochaine